Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. waaw asalaamaaleykum di wax ne jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di nuyu àdduna di nuyu Sénégal di nuyu diaspora bi di nuyu Diamaguène gi ma dëgg di nuyu sëñ Serigne Mbacke sama Serigne sëñ Sidi Mbacke Alxuraan di nuyu sama waajur ki nga xamante ne tey mooy suma yaay ak waa Diamaguène bloc 16 bi ñëpp maa leen di nuyu leew foole séeréer nuwaanaa leew séeréer mi gin mam simnam mi yóbbi nun ondokoor nun ondaa nun leyanul nga a jiyam combat fa makoy combat fa ne andoona nga te ref combat séeréer i mafra fa andoona nga te ref Omar Sao i nu siktam teen nu ndamtam teen an nga par yam na combat fa ne i leyanu nga combat fa ne ak geen wa sikena pa nuyu samay supporter aussi mais samay supporter maa ngi leen nuyu di leen bëggee di leen wax ne sama combat man ak Omar Sakho taxaw na waaw yéen ñëpp ngeen préparé ko waaw jàppale ko jaajëf. sant sumay waajur rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji Albourakh production di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Neweli ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di la remercier di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm. di nuyu suma kilifa suma xarit suma mag suma waajur suma lépp ñu Abdou Aziz Ala Ndiaye di ko ñaan yàlla dafa ko jàmm ak mbooloo jullit di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ñoom la àndal ndigal màcc ak Youssou Ndour di nuyu ñu fi teew ñëpp di sant ñëpp nag bu baax a baax di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg yàlla di Sénégalais di ci gis seen bopp. bu yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon yàlla dogal na socc na ci xarañu Albourakh yàlla dogal ko ci moom kon donc ma ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey bii ngeen sumb ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu gën a yokk ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi raay dundewoo làmb dundewoo leen làmb da ngeen def seen métier ba yàlla teral leen ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais ndax jeunesse su sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion kon boo leen defee loolu donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal yàlla taxaw leen te jàppale leen waaw li yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. waaw li may njëkk a def maa ngi nuyu ñu ma bokkal plateau bi mu mel ni grand bi ñu ngi wax Seydou ak ki ñu wax mooy Baye sama waay. ak sama père Max samay saaf di leen wax ne maa leen di nuyu li nga xam ne mooy sponsor bi ñu àndal waaw c'est Wili bi waaw Wili Zi maa leen di bëggee di leen wax ne li ngeen séntu si ñun yëpp yàlla suñu borom dina def lépp luñ ci mën du yàgg dara du bàyyi dafa ne signature bi jour bi la waaw dinañ la jaayal sa produit di nga xam ne waaw bi mooy Zi Boussura bi bu baax baa ngi nii waaw keneen bu naanul bii rek baaxul waaw loolu moom maa ko wax waaw kon daal ñoo ngi bëggee ñëpp père li nga wax si combat bi revanche la rek dafa ma fay bor rek waaw bor la ma fay waaw daa bëri sama nijaay wax nga ko léegi waaw sama reer jour boobu reeru ma yàlla nelawul sama gént boobu moo nekk ni tey waaw góorgóorlu naa ba egsi fii kon fii laay gën a wone sama jom
combat bi am na si lu ma jógee mais loolu yëpp si ginnaaw laa ko teg mais lii ma dënmal muy combat bi combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom waaw lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def waaw mais revanche la waaw bor la boo xamante ne a siganaana sigana ino séeréer waaw mooy li nga wax léegi buur xam nga man nekkuma fi woon sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex waaye dama koy xamal ne yii du yooyu bii du yooyu waaw non mënul nekk sax c'est impossible ma koy xamal ne moom 86 la jund ay bëñu kanamam amu ci dara xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara dama koy wax mu dégg poosé boobu boobaa da koy dindiwaat daa poosé bëri ñëpp 86 la judd moom ba may daan ndéegi ne xam ko moom fa la nekkoon man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg basé wu ma ci kenn yaakaaruma kenn ñu ibbi école de lutte ñu jàpp ma formé ma war a mën a daan ñëpp yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp dama leen daan en même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ daanee Yékini mënumaa nelaw am na ñu ko fi waxoon te Yékini bëri nañ ba pare jeex na nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat c'est fini nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur da nga am ngor am fulla am fayda am personnalité ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle jaru ko nañ dindi lépp fu mu nekk naa ko fekk jarul sax barrière mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem non Siteu xam naa ko bu baax a baax peut-être tuuti la xam ci man na laaj Max Mbargane moom mi ma géewal ma toog may bëre moom mu mën a xam sama xel ñu naan kii la futur champion na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante ne maa koy daan kenn du ko daan na ko laajaat Max Mbargane te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak yii de nee naa ko bii di yooyu man yooyu xolal bu tàngee na gën a neex bu seddee bugguma ko dama wax mu leer bii di yooyu du noonu maa ngi mooma maase de ay maa ko jiitu si làmb ay noo ay personnalité amu ci personnalité ci làmb amu ci na ko xam bu baax li ma koy wax li ma wax jaar naa si de waxuma la diggante séeréer de laa ma le nga revanche refa dama naama damano ten to ana tak naamo ten waaw yow yaa ma ëppale ay mbokku séeréer yow xam ngay xarit yu bari séeréer boo demee ñu teggal la ko non ñi may déglu dégg nañ ko waaw Kamal c'est la première fois père daf ma ko jàngal waxuma ko de daf ma ko jàngal xam nga wax daa jooy ñu ne ko looy jooy mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax mu jooyaat ñu ne ko looy jooy mu ne dañ maa wax fu ma warul waxee mais kii dafa mat du bàyyi moo ko taxawal nañ xam lépp dëgg la kuy wut lu nooy na nga dem feneen bii du yooyu Lamine li ma wax du ma ci waxaat nee naa la bii du yooyu na keneen ñëwaat maa ko jiitu ci làmb yàlla moo ko dogal li ma def ko yàlla moo ko dogal ñoo war a bëre ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon fàtte mu ko non waaw non c'est vrai non li may wax xam naa ko ñëw na sama kër di taaji boon non loolu moom xam na li ma koy wax tam xarit te boobu nee na xale la te boobu mu ñëw maa sa kon yow comme daal man màgget laa moom laay ñaan yàlla bu boobaa na dëggal ne màgget bii ka doxoy jàpp du ma daan ko non amul camp moom daa màggul daa yéex a màgg waaw fii clan amu fi ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci non kookali la ba léegi kookali la waaw kookali la du màgg li Sa Thiès am ci moom jàpp nga ni dañ ko am ci moom dana yomb surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëri
Mame Balla maa ko jàngal bëri moo ko njëkk a daan. guy gi bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac 2. billaay vidéo yi ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre. non pas fekk fa dafa am loo xamante ne sax wax yàq sa énergie la. bii du yooyu na keneen ñëwaat. loolu nga ma laaj. waaw sa ndaanaanu boobu la yow. busuraa bi lay dajal busuraa bi nag bu ñuul bi ci digg géej gi xam nga ko mooy xeer bu ñuul bi moom lañ naan nag bu ñuul bi nag. waaw kooku namul ndox nawet ak noor day tooy. waaw na keneen ñëwaat. mi waaxun fuuf. waaw. mi waaxun fuuf. waaw. moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëgg man est-ce que arbitre sax war naa am ci làmb jooju. arbitre war am ci làmb jooju. non maanaam ñu def lu ñuy def rek ñu ñëw bëre quoi. ñu arbitrer suñu bopp ñu siffler suñu bopp bu dee góor yàlla la mais est-ce que moom Siteu ñàkk na ñàkk jom boo am day arrière encore toujours arrière. non du stratégie gis nga làmb jom la fulla jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité dañoo jël xaalis fay la xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci na am ngooru taxaw. nee na moom mooy le roi des arènes ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. non yow mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji. mais Balla li ma bëggoon laaj est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche. fii koo wax rek am nay mbokk séeréer yi mbokk lañu soose yi mbokk lañu joolaa yi mbokk lañu du ñu ay ennemis mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. am na séeréer am na joolaa am na soose am na baynunke am na balanta am na pël muy Casamance am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa kon xeet yëpp benn lañ mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal sénégalais yi affaire xeet nañ ko jël teg ko fële parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël c'est de l'esport lañ wax waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam yooyu dóor la rek wàllu la dañuy bëgg ku leen wàllu rek parce que gëmuñ seen bopp mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokk. déggoo père lu muy wax ma ne déggoo père lu mu wax nee na kum yooyu rek waaw mais nee naa ko bii du yooyu kii maa ko mun fuuf loolu ngeen bëggoon a dégg si olof waaw dégg ngeen ko waaw. ndax jàpp nga ne le 20 juillet maanaam li nga am ci Lac 2 am ko ci muy ay victoire par avertissement war na mën a am te diggante waa Balla Gaye. waaw xam nga yàggatul Baye signature bi kañ la. le 12 premier. waaw nee naa la Arboura ba arène nationale bu ñu tegoon wili ma naan bii du naan benn lépp maa koy naan waaw loolu laay tëjee di nuyu ñëpp. di bëggee ñëpp di leen bëggee di leen jox rendez-vous jour ba jaajëf. bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg